subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp yal nañu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yëpp ci tabbik weeru rajab nag buñ ci duggee fàttaliku gi ci gën a am ciwtaan ci àdduna bi mooy guddi gi yàlla wooye woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye la jox guddi ga solo sa mooy la ko fa yàlla jox mu ëndaale ko ab sëriñ tukki dana am solo lool waaye mii gën a amee solo ca la ka tukki woon ëndaale ka tukki woon nag la mu ëndaale lu jullit bi war di seetluwaat la ba xam sëriñam boobee ka tukki woon indi jox ko te fonk ko lool ndax lam ca daj sooy wayu tukki ba ak njàng mu bari ma am ci tukki ba war nay jàngat saa su nekk ana nu mu defar sëriñ boobee ba ëllëg si biir su ko borom sëriñ ba xoolee xool lam ko dénkoon xool ba xam nu mu defar moom. bokk yi ku nekk mën naa xool aw doxinam digganteem ak jaamu yàlla am léeg-léeg am xelam mën caa dal ndax lañ ko santoon def na ko wala lañ ko santoon def yàlla nu ci yàlla musal. sëriñ boobu nag moo ma taxaw tuuti bokk yi sëriñ boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon ci weeru rajab juróomi yoon dana ko nuyu jàmm bu dee ab jullit bu mu ne dégguma ko ñaata yoon la ñuy dégg hayya ala salaati hayya ala falaa su dee fajar suba ñu dolli ca as-salaatu xayrun min an-nawm li tax ñu ne as-salaatu xayrun min an-nawm waroom xam-xam yépp yi yëngu ci wérug nit nee nañ liy dundal nit ci la bokk. ñàkk a mën a nelaw am na ñuy dem di ko seetlu lu tee mu mën a nelaw kon loolu luy dundal yaram bi dong la waaye asalaatu ci boppam nag moom mooy dundal ak ruux mii dund nit ki nag nit ki dund ku amutut ak ruux aw turam day soppi ko ñi naan ab néew la ñi naan ko wàccu liggéey la ñi naan ko gaañu la ñi naan ko nopp la ku noppalu ko nag moo ci gën a am solo bokk yi ana ku fi bàyyi ko ñu ne noppalu na mooy koo xam ne sàmmante woon na lool ak sëriñ yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ci boppam moo wax ne li nit li ñuy jëkk a laaj nit ki bu duggee ci bàmmeel laata yawmal qiyaama nu mu def ak julli su ca góorgóorloo la man yéegi des yëpp mënees na ko bañ a seet ndax bokk yi koo xam ne juróomi yoon la lay nuyu ci diggante guddi ak bëccëg te ñoom ñëpp seeni waxtu ñoo tegaloo xanaa diggante suba ak tisbaar moo ci am diggante boo xam ne mënu si na wax ne tisbaar ko subaa ko moom wala tisbaar ko moom waaye bu tisbaar xasee ba jot ba suba di jotaat waxtu yi ci des yëpp ñoo taqaloo tisbaar fa mu tàmbalee fa mu yam fa def seen tàmbalee fa tekku seen yam fa la timis tàmbalee fa timis yam fa la gee tàmbalee fa gee yam fa la julli suba tàmbalee kon lu lay nuyu bis bu set juróomi yoon soo day naagalee wala nga fàttali ko sàggante mënut a weesu lool yàlla mu ci yàlla musul amul jamono yu naan jamono yi lay war amul xew wu ñuy woote woo xam ne dañ ko cee gën a fonk amul it nangami at ku ko julli mën naa retraité amut it bis sàngam lañ ci gën a taamu wala wax sàngam lañ ci gën a taamu déedéet guddi gi ak bëccëg bi bu dee bëccëg bi ñi xamutoon tisbaar takkusaan ci la nekk bu dee guddi nga xam ne lëndëm na timis gee ak suba waay sëñ bi diggante yooyu nit a ngi fi toggoo loo xam ne jullee ko gën a noppale moo ko gën a wóor moo ko ëpp yool bu amatul yool it mooy ndigalul yàlla lim séq ak noonu te bu yàlla diirut tereetinu am na leneen luy tudd lu bokk ak ay jaamam ñu ko gëm julli moom nag bokk yi ku ne ab julli la di mukallaf moo xam góor la wala jigéen la jigéen daal moom julli taxaw nekku dana dégg muy woote
waaye su ko waxee lam nekk mu xam ne moom wàcc na ko keroog muy fi jigéen di toll wala mu am doom ji yees ba am naa nga fa ñuy jàngale kooku daal moom julli dana ko may dem ci ñeneen waaye bokk yi ak daw yaram koo xam ne juróomi yoon da lay woo guddeeg bëccëg soo ko wuyu mu dem ci keneen kooku moom yàlla doon nuun rek ñu di ko nangu ba faw ku am alal ak ku amul alal ñépp dana leen woo taxaw gàllu ci seen loos ba bañ koy faxas mu wat ñu dem ci keneen ku wér ak ku wéri di la yam góor ak jigéen lu dul jigéen jooju mu wax kuy tukki ak ku tukki moo xam jàmm am wala ab safaan am bokk yi genn julli lañ gis ci alxuraan goo xam ne yàlla détaillé na ko te li muy détaillé bëriwul mën nay tere waaye li muy dig li mu ko détaillé bëriwul ba mu des julli koo xam ne fitna daa am ñi naan julli wàcc na wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatun minhum maak wal yaxudu aslihatahum ba aaya ba ak mën ko tëj ci inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta kon amul fu nit di toll foo xam ne julli da koy wàcc xanaa bu ay bokkam amatul ci moom yaakaar sëriñ bi bind na ci ab téeréem bu ñuy wax aljawharun nafis saa su nañu fàttali ko daf caa fasl boo xam daf ne bunt bii mu kàllaf mu ne war na ko jàng mu kàllaf niw murit war na ko jàng niw kee war na ko jàng mu kàllaf la wax min islam gàllu ci loosam daal ne li bunt bi di jàngale mooy ku dem ba wéréeti ba génnatul ab néegam bu ko julli jabee bu ko julli wooyee nu mu koy wuyoo lim na fa juróom-ñaari yëf yoo xam ne yent yi moom mënut a ñàkk ci ak julli ku def ba ko gën a féete suuf julli nga yàq benn mooy mu taxaw teem bu fekkee mi ngi julli jàng la mi jàngru ko jógaat taxawaat julli nga àgg su ko mënut te mën a wéeru fenn taxaw ñu ne ko toogal de waaye dañ naa ko boo mënee taxaw te mën a wéeru nga taxaw te wéeru muy ñaar di def la nga doon def soo mun ci yaar yooyu lenn nag ñetteel ba mooy nga toog gàpparu te bañ a wéeru ci daal te fekk mi ngi la laaj garab yaa ngi ko wër ruy baa ngi ko wër te mënu ci dara ruy beeg soow mi mi ngi ko wër ñu indil ko ventilateur ba mu sës ci moom rek te teewul ñu di ko upp taxut julli dem de day taxaw xar ba mu def ba noppi mu door a dem su gàpparoo su mënee gàpparoo toog doj wala ku ay ku gàpparoo nag day yëkkati tànkum day jox mu mel ne dara buy taayee door a bank tànk bi su fekkee mënut a toog doj mu ne ko wéeru ci daal loo te def ko ñu may def su fekkee mënu ko mën ngaa tëdd ndeyjoor mu ne waaw mu ne ko tëdd wetu ndeyjoor te ba bi jublu xel ñi am néew di tëdd ñi tëdd leen néew ci bàmmeel su fekkee mënu ndeyjoor te mën ci wetu càmmooñ bi ñu ne ko defal noonu noo ko defee baax na su fekkee mënu ko nag mu ne ko mën ngaa jaaxaar mu ne waaw mu ne ko defal jaaxaar tey juñ bokk yi xanaa kon kii ay bokk amatul ci moom yaakaar ku dem ba jaaxaan dong la man taxut julli dem ne ko banaa kon li fekk nit kaa ngi noyyi lu mën a nekk jullee nga taxaw di ko xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bu julli jotee te julleegul julli rek mooy daal am xel ju'ilat qurratu ayni fi salaat julli yi dëgg yi lu ñuy mën a wax lu jotaay ba xum-xum buñ téyee julli gi danga gis ñi nga xam ne seen xol a ngi dund ñu ne rocceer dem waaj def la ñuy def ci biir dellu si waat toog ni ñëpp waaye fekk defuñ ko seenum xel du daal kon boog bu ñu nekkee ci rajab nga xam ne xeexal bi ci gën a rëy yi ci am yëpp da koo dab rek waaye boobu moo jiitu yëpp moo yonent bi la yàlla woowoon jox ko julli mu ëndaale ko wan ko fa yu bari yoo xam ne ëllëg si biir yàlla xam lu ci jublu woon waaye daf ko wan mujjug ñu bare fa ñuy mujj waaye jox ko julli def ku jaar fii yàlla mën na ko musal inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy bu lislaam dee
ab néeg mooy tataja dal wala mbaar ma ca kaw dañuy teg ca kaw bal gànd yaag sakkar ba ñuy teg ca kaw bu lislaam dee mbaar julli mooy jën ya ko yam bu dee tabax mooy kenn poto yi kon ku bëgg a xam gëmam yàlla fu mu toll mën na koo xam ci boppam na xool lu ko julli jaral waaye bokk yi lu yéeme ngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko waxoon génn góor boo xam ne gër yi neexutoon dawut gis ci julli jumaa la ko waxoon waaye julli rek la ca bëgg a wane ak amam solo ndax kuy julli ji jumaa te du julli waxtu yu juróom it tegale ba jiitu mooy jub ba ca topp sa jaaju ba ca teg góor koo xam ne gis bi neexul dawut gis dara moo ne yonent bi fi mu dëkk ak jàkka ja jumaa ja daa soree tuuti diggam ak dëkk bi am na xuru fi ne woo xam ne gis nañ fi ba tàyyi ndox menti te amul ko ko mat ndax mën naa toog ci kër gi jullee fa yonent bi ne ko mukk déedéet làmbatul ba àgg loolu laa ci yoon nga xam ne de lu baax nga doon wuti ndigalul suñu borom nga nekkoon tànnal ci diggante xanaa suñ ko doon may kenn may ko koo xam ne gis bi neexul du gis ku ñëw mu ne koo kum xamewut waa këram xamewut couleur musu gis jant bi musu gis ker li muy xemmee rek naaj mooy tàng na ak sedd na kepp ni yonent bi diggam ak dàkka ja ab diggante la boo xam ne diggante fa dëkk jumaa ja nekk ak fi mu dëkk moom aw xura ngi fi woowu dog nañ fi tànku gaynde wala tànku bukki wala tànku segg ba tey dikk seen sab xanaa mën naa jullee këram yonent bi ne ko bu mu am mukk moom la muy dàq du am déel ñëw na nga ko mane soo desee ci diggante bi xam ne des nga ci déglu suñu borom kon kuy waxtaanee weeru Rajab war na ko ci boole waale fàttali ko waale ko ndax nit ñi lu ñu muy fàtte du leen saf waaye bokk yi da addunaay neex rek waaye ñëpp a gëm ne danañ dee te ku dee fa la jafe-jafe yi tàmbali wala xéew nga tàmbale yonent bi mooy li ñuy jëkk a seet ci jàmm bi mooy ay jullee su baaxee yàllaay natt waaye am na ay charte yuy tax yu fiqri jàng la yoo xam ne dinaan wér na laab na moom ci boppam ay yéreem laab taxaw na fu laab jublu na xibla jublu na ba sëlmal yàlla des ca te kat lu waay gën a def di ko gën a nangu ndax day ne ci xel moom la suñu bi jàng na ci masaalik ne léeg-léeg nit tuut ci jaamu yàlla seytaane gemm ne ko tee ngaa xaar mu tëg ko di ko def mu ne ko gaawal mu tëg ko di ko def mu ne ko ten ko wan nit ñi ba ñu xam ne yow yaa fi dàq julli waaye lu mën a am moo gën fuuf bañ ko def ndax li ñuy tëkkalaat ci bàmmeel mi ngi mel ne passeport ak lay ne dañ koy tamponné ci biir bari dañoo jaral ne lu nekk ñaan lu jeeg dem ci mooma nag ku ci nekk defal ko lan koy defal ndax lan bëgg a dem àgg ci jàmm xamut day dem dee xamut day dem am xamut day dem ñàkk waaye dem bi la bëgg te wóor na ko ne mënut a ñàkk jaar fii dem lay leeral aw yoonam lu ko mën a lu mën a am nga dugg kon boobu ginnaaw jaral nañu ko jaral nañu teel a yeewu ndax randiw yi waxtu woo xam ne bii xamuñ waxtu wa ñu nodd suba sax nodd bu jëkk am na ñooy xamuñ waxtu ñu koy nodd waaye bu ñu amee randiw jaral na leen bu ñuy nodd sax mu fekk leen ci yoon wa ñuy dem ndax bañ a tardé randiw te randiw bi nga xam ne kenn du ko tardé ñëpp koy daje ji ba mel si jiitu yonent bi ne te lañuy julli lañuy njëkk seen te Sëriñ Tuubaa nee na bare na ñooñu tey boo leen woowoon loolu gën a bëgg dee suur adduna la ñuy wax moo ko bind ci maanaam ñaan waa raxabul asiyaa lil amwaat na génnewu ci kenn du góor du jigéen du mag du ndaw du borom alal la ku amul alal du kenn raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yaamal saalihatan tanfauhum in qafalu duñ nga la gis kii wala gis kaa waaye dil soon adduna ba mu la ñëpp di laaj di ko ñaan yàlla
moom la alxuraan di wax ne xatta ida jaa waxee alxuraan suñu doon suñu tubaab doon teg xatta ida jaa ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uuni la'allii a'malu saalihan fi ma tarakt kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athuun del sot mënta am solo bu julli am solo ak la muy liggéey ci diggante jullit yi moo war a jàkka yi boo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggee Madina lam njëkk a def mooy fu muy tabax jàkka foo xam ne duutu doon yëfi keneen ku dul jàkka ak yàlla mi ko santaane su doon loolu la jërëtut ñu tabax jàkka ak i jumaa ak a noonu bu fekkoonte ne ku neex bàyyi saa su nañ joxe ci misaal bokk yi nañu xool kii noot yi noonu bu njëkk te muy jël ak kàddu nga muy yëkkati te bari na ñooñ te suñuy maam su jant bi masaan so bu ñu lee woo du jaar ci saw tur dañu naan guddi nangam jaar ci saw sant guddi ndaw mu xam ne moom la ñuy wax mu wuyu xool ma lu ñu ko daan bañ waaye nit ñi mu ñoon tudd tur nit guddi ñoom ña daan wax it li ñuy fab koo dëpp ci seen gémmiñ ba ku leen dégg mën nga leen a mën a xàmme waaye kañ ñuy woo lañuy xam ne moom la ñuy woo sekkantuma nag koo xam ne jël rajo bi moom noddu ca kaw ñëpp ne lew mu jóg dem bokk yi noddu googu ak daw yaram bàyyi na ay nelawam jàpp ci ndox mu sedd xamul dana jommi xamul danañ ko fëkk xamul danañ ko agressé waaye yàlla jar na ko de ndax awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawma al qiyaamati as-salaat kon ñiy dégg la ñuy waxal dañ dégg te fas ko yéene sàmm la alquran waxoon yonent bi qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur waaye nag faman shaa falyu'min yàlla ñu ci àll boole ndax kat wa man shaa falyakfur lam ci teg dëgërul kenn yàlla ñu ci àll musal kon ab jullit du tànnal boppam yàllaa koy tànnal la ko yàlla tànnal na ca mooy xanaa kay di séentu lu ko cay doon leen moo ne woon ci alxuraan wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum xiyaratu min amrihim bu yàlla ne jaarale ko ci làmmiñ yonent bi jullit bi dégg amatul sañ-sañ ci def wala bàyyi def rek bu dee lu muy dig la bàyyi bu dee lu muy bàyyi yàlla nu yàlla may ñu mën a màng yiw yi nekk ci weeru rajab yëpp ak Sha'ban ak Ramadan te yàlla may nu fekkewaat ko déwén tam ànd ko wér ak tal te yàlla boo ñu jégal ñu suñu bakkaar te xeer ñu ci ay ndigalam te musul seytaane ci bakkaar yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin